nee naa leen waxoon naa ko yàgg na ma ne papay Macky Sall sax mënu ma fi jëlee bi mooy 4e document buñ monté ci man bu gouvernement canadien bi xotti 4e du 3 de 4 le dernier ci mois bi la dernier mois bi boo xam ni le gouvernement sénégalais créé nañ seeni kàcc yu tooy xepp ci man indi le gouvernement canadien xotti sànni 4 donc nee naa leen comme ni ngeen koy waxee Sénégal bon gouvernement bi buur dafa am doole fii buur amu fi doole fii pouvoir yi bokkuñu pouvoir législatif pouvoir exécutif fii pouvoir législatif amul benn pouvoir ci kaw exécutif pouvoir exécutif amul benn pouvoir ci kaw justice judiciaire loolu amul fii Trudeau bu ma nekkul booy Trudeau fuck you Trudeau mi ngi may dégg de fuck you munul ci man tous waxuma Macky Sall de Trudeau mi ngi fii Trudeau fuck you va te faire foutre léegi nañ ko dagg ba xam Trudeau man munal na ma dara man j'ai le droit de dire Trudeau fuck you j'ai le droit de dire Trudeau j'en ai rien à foutre de ta politique de ta sale politique kooku dama ko am fii kon loolu boo ko defee Sénégal Sénégal yi tiit naan dañ koy jëli dama ne maamaati Macky Sall man munu mu yëngal fii c'est pas possible man c'est pas possible Macky Sall man bu muy dugg fii dugguma fi en tant que sénégalais dugguma Canada en tant que sénégalais man dama dugg Canada en tant que espagnol laa duggee fii un espagnol bu bugg a dem Canada ñu am ay politique d'immigration ma dem dugal ñu accepté ma en tant que espagnol ma jël sama passeport espagnol ñëw fii en tant que espagnol mais nan la ma ay sénégalais seen gouvernement bugg a dem jëli un espagnol résident au Canada gouvernement sénégalais dem yor loqati un espagnol indi ko Sénégal ñoom loolu mooy problème mu le gouvernement sénégalais luñ bind bu ñu bindee Mouhamadou Niass sénégalais ñu ne leen non Mouhamadou Niass n'est pas sénégalais Mouhamadou Niass est espagnol ñu delloo ko ñu ñëwaat Mouhamadou Niass lañ soxla ñu ne leen Mouhamadou Niass est un espagnol c'est le gouvernement espagnol qui doit demander ki nga xam ne mooy seen citoyen espagnol le gouvernement sénégalais ne peut pas demander à des Canadiens de leur donner un espagnol c'est pas possible moo tax ma leen duma Assane Diouf damay taxaw ci lu dëgër dóor parce que lépp mindset la man duma ngaa ko buy xeex duma kuy tëñëx l'ingénierie sociale laa liir ba ne kañ doo ko ñëw taxaw xeexu spirit la xeexu mind la dama taxaw fu dëgër ba mu dëgër may dóor buñ dajale woon tout man nee naa leen dama défier le gouvernement sénégalais mëna luñ ma fukki dërëm te bu ma koy wax yàgg na di jaar foo xam ne benn sénégalais ñi ma fa jaar ak Macky Sall ci ay xeetu saaga ci ay xeetu néewal doole ci ay xeetu wàcce bu ma koy def bu Macky Sall bu mu mënaloon dara def na ko bu yàgg parce que déposé na 4 fois ñu delloo ko ne ko c'est pas un sénégalais mu déposé waat ñu ne ko vum am jëlaat ñu ne ko vum mu jëlaat ñu ne ko vum demal demander sénégalais kii c'est pas un sénégalais c'est pas un sénégalais